ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. ba ni mu xëyee judd bàyyiwul ci moom dara. gis nañu nag ne woy juróom wi di Abdallah Abdul Muttalib moo ko jur. Abdul Muttalib nag nekk kilifa gu mag ca Makka, kilifa gu ñépp déggal, yàlla dénk ko njaboot, amul benn doom. loolu nag defoon ci moom tiis wu rëy. mu ñaan yàlla ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma njaboot. soo ma mayee njaboot maanaam ba ma mayee fukki doom ak benn, fukkeel ba ak benn, danaa ko ren di jaamoo la ko. xam nga loolu daloon na maam Ibrahima alayhi salaam, noonu itam la dale Abdul Muttalib mi. yàlla may ko fukki doom ak benn, fukkeel ba ak benn di Abdallah mi nga xamante ni ci moom la yàlla dogal yonent bi war a génn ci moom, ndax leeru yonent bi mu ngi ci ndiggam. Abdul Muttalib bëgg ko mbëggeel gu fés ndax li leeru yonent bi nekk ci moom. loolu taxoon na mu mel ni daal dafa jëllale, mel na ni daal waxantewul woon ak yàlla ci ne dana rey fukkeelu doomam ba ak benn pour jaamoo ko ndax cofeel gi mu am ci Abdallah. te gis ngeen ne leeru yonent bi ku mu masaane nekk ci yow nit ñépp a lay sopp. waaw loolu moom kenn du ci mën dara. ñi lay sopp sax duñu xam lu tax ñu sopp la. wante comme boobu ak njibar wéroon na, am na benn kaahin bu ko digal ci mu rey lu tolloog téeméeri gëléem pour mën koo jote Abdallah moomu. ba ñu reyee téeméeri gëléem ya nag jote ko Abdallah, jote ko bakkanam. ba ñu noppee nag moom Abdul Muttalib maanaa ci tënk àndoon na ak Abdallah pour wutali ko soxna. moom la Seydi Alxaaji Malik Si wax ne wa Abdu Muttalibin min baadu marra ila fataati zuhrata daati almajdi walkarami. maanaa Abdul Muttalib min baadu gannaaw ba mu jotee doomam jooju di Abdallah, marra dem na ila fataati zuhrata, jëm ca fataati zuhrata mooy Amina bintu Wahb, ndax mu ngi bokk ci famille boobu. mu nekkoon nag jigéen ju am tedd nga ak teraanga. mu dem fa nag pour lan wutali Abdallah soxna, ndax boobu toll na ci am soxna. ba ñuy dem nag marra ala imra'atin tudaa bi Fatimatin tabghi al-mamala ilayha wa hiya lam turam. daje nañu marra bu njëkk ba mooy dem na, waaye marra ala bi jalgatee ala mooy daje nañu. mu ne marra ala imra'atin daje na noog nag beneen jigéen joo xam ne tudaa bi Fatimatin, ñu ngi ko doon wooyee Fatima la tudd. bi ñu dajeek moom tabghil mamala doon na sàkku moom ndaw si ak jeng, maanaam jengu ko Abdallah ilayha jëm ci moom. waaye wahiya moom kat lam turami, sàkkeefu ko, maanaam sàkkuwuñu ko ndax taxu leen a jóg. waaw ñoom daal ka leen tax a jóg moo di Amina. moo tax ba leen ndaw si dogalee di wan Abdul Muttalib ak Abdallah ne moom bu sañoon Abdallah yi takk ko ndax leer gi mu gis ci moom. waaw dafa am leer gu nga xamante ni yàlla dana ko faral di def ci nit. bu ko defee ci góor nag jigéen rekk a koy gis. moo tax Abdallah ba mu rombee
ba mu rombee jigéen jooju di Fatima mu gis leer gi moom rey na boppam pour mën a jël leer gi nga xamante ni moo nekk ci Abdallah waaye boobu Abdallah gis-gisam ak bëgg-bëggam nekkul ndaw soosu gis-gisam ak bëgg-bëggam mu nga ca Aminatu bintu Wahab moo tax ñoom noonu lañ ko rombee rek daal di dem Seydi Hajji Maalik Si nee na waxaaza izaka Abdullahi sayiduna xadwan ila alxayr naa fi dayri wa niqam mu ne ca booba jamono nag Abdallah mu ngi amoon fukki at ak juróom-ñett mu nekkoon nag waxambaane bu nga xamante ni nekkuloon waxambaane bu bëri ay nekkuloon itam ku nasax bokkuloon nag xale yu jamono ndax xale la boo xamante ni yar nañu ko te téye na boppam te ku yiw la woon moo tax mu ne waxaaza laq na isaak ci jamono boobu abdullahi sayiduna kadi suñu sang laq na xadwan fukki at ak juróom-ñett waaw ilal xayr mu jëm nag ci majeur naa fi dayr muy aji dàqu ji ak lor wa niqame ak na sax waaw xadwan xaagi juróom-ñett la daal gi di ñeent waaw gi di juróom-benn boo ko boolee mu di fukki at ak juróom-ñett boobu mu ngi am fukki at ak juróom-ñett boobu la ànd ak baayam pour baayam wutali ko soxna ba ñuy dem nag lañu taseeg jigéen jooju di Fatima mu bëggoon Abdallah takk ko waaye Abdallah bëggu ko ka Abdallahi bëgg moo di sayyidatuna Amina mi nga xamante ni moo war a jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax dem nen wuti sayyidatuna Amina lu tax li kay yusayiraha ngir na mu jël sayyidatuna Amina sadfan mu di sadaf li durratihi di ñeel wurusam wa ndax la nekk ci ndiggam wurus la wu cher te moo di leeru yonent bi te itam warul koo dénk benn sadaf mooy boîte bi ñuy denc wurus ñu ne mu ne nag wurus bi ma yor duma ko dénk lul Amina ndax moom rek laa ci wóolu te booba kat Amina naqiyat set na wicc an saa'iri tuhami walis mboolee mi tuuma booba jamono fekk na sayyidatuna Amina nekkoon na jigéen ju nga xamante ni kenn xamu ko ci caaxaan set wicc nekk jigéen ju sell waaw leeru yonent bi ni mu sellee jigéen ju sell rek moo ko war a ëmb moo tax ñu ne mosul dañ di jóge ci roxam yu laab jëm ci roxam yu laab ba ni moo xëyee judd sallallahu alayhi wa sallam wante Seydi Hajji Maalik Si nee na wa qiila waxeef na ne zawajaha wahbun ki maye Amina baayam la baayam nag moo di Wahb am na ñu ne moo ko maye wa qiila am na ñeneen ñu wax ne Wahayb moo ko maye amuha kii papaam ju ndaw ndax mooy bàyyi tëxam wa murabbiyaha te itam moo ko yar bi xijrihimi ci këram moo ko yar ci këram moom Wahayb ñu ne kon bàyyam a ko maye di Wahb am ñu ne déedéet papaam ju ndaw a ko maye mu di Wahayb kon ñaari wax am na ci wahiya moom Amina mi nga xamante ni moo jur yonent bi xiina izin ci jamono boobu ko Abdullah di wuti di ko labati wax nen ne a'la nisa moo gën a kawe ci jigéen ñi sharafan ci dignité ak teddanga wa nisbatan ak ci askan itam moo leen gën a kawe askan waftixaaran ak puukare min jududihimi ci seeni maam wax nen ne kenn gënu ko woon a teddi maam kenn gënu ko woon a tedd itam askan ku teddoon askan la te itam jigéen ju diñ la woon ju amoon personnalité bokkut ak jigéenu jamono bi léegi ñu ne fi sha'bi yawma thina almuxtaaru qad xamalat wa qaala sahlu bnu abdillahi dul wadami ñu ne bi ñu mayee sayidna abdullah bi ñu ko mayee sittuna Amina
nee na fi shaabi ci shaabu abi talib yowma tina ci bisu altine qad xamalat ci la ëmb moom amina al muxtaara ku ñu tànn ka te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko ëmb ci bisu altine ci quartier bu ñuy wax shaabu abi talib ca mag kon biñ ko mayee ñu ngi ko ëmb ci bisub altine waaye waqaala wax na Sahlu bnu Abdillah wax na Zul Wazami kay borom xam-xam wax na ne moom ëmb bi du bisu altine moom nee na laylal arubati ca guddig ajjuma xalla ci la wàcc ad durru wurus wa fi rajabin ci weeru rajab wax ne na ñu ngi ëmb yonent bi ci bisu ajjuma moom la Sahlu bnu Abdillah wax kon ñaari wax am na ci kii nee na bisu altine leen ko ëmb waaye Sahlu bnu Abdillah nee na moom bisu ajjuma lañu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru rajab nee na bi ñu ko ëmbee nag summal munaadi topp aji woote ji yunaadi mu ngay woo musmi al fahimi di déggal aji dégg moom aji woote jooju mu ngi doon woote pour déggal boroomu dégg lu tax mu doon woote ak lu mu doon wax ca woote ba mu nga doon wax naan te nëbbahu yeewu leen te nëbbahu déglu leen te ngeen yeewu ma wax leen ne an na nuural xatmi ni ki leer gi war a mottali yonent yi mottali seen mission te bu ñëwee lépp mat li manqué woon mat ba dara dootu ci manqué kooku de xad xalla moom de wàcc na ñëw na layla ko mu ci seen guddi gii ci la ñëw nag fii xaymatin ci xayma boo xam ne min atharil xiyami mu ngi bokk ci xayma yi gën a laab waxinu arab la maanaam ci guddi gii maa ngi leen di yëgal ne ki nga xamante ni moo di sangu lépp lu yàlla bind te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëmb nañu ko ci guddi gii kon nag yeewu leen ma wax leen xabaar boobu ngeen dégg ko mu continuer di wax moom loolu di woote naan an lii mbir tey mbir abtiru gëttu leen ku am parfum bu neex génnee ko baxiru cuuraay leen mbedd yéeg néeg yéeg fépp xayral buxuuri cuuraay ya gën nag waxuma njogaan yi seet leen cuuraay ya gën ngeen génnee ko wa afrishu sajadaati na ngeen lal sajaada yi waaw ku am sajaada bu rafet te sell génnee ko lal ko lu tax te takriman ngir teral rek alal qudami ci sang ba te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci guddi gi lañu ko ëmb loolu di woote nag kenn xamu ko baat la boo xamante ni mu ngay addu ci kaw naan génne leen parfum yu neex yi taal leen cuuraay yi lal leen sajaada yi ngir teral sang ba te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax tey ci guddi ajjuma gii ci lañu ko ëmb ñu ne ci guddi googu qaala wax na ca almalaa'iku malaaka yi ñu ngay wax naan abwaabu sama buntu asamaan yi futixat ubbi nanu ko asamaan si foo xool mu nga ubbeeku kada ni ki noonu itam ñu ubbee buntu asamaan yi aljinaanu buntu ajjana yépp ubbi nanu ko wa nuuru shamsi nee na leeraayu jant bi fil idami mu ngi dolleeku rek di gën a leer waaw leer ga di gën a dolleeku te tàngoor wa itam di gën a nugg di gën a neex waaw ngir rek teral ëmb gi ñu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yaa ngay wax naan bunti asamaan yu ubbi nanu ko bunti àjjana yu ubbi nanu ko leeru jant baa ngi dolleeku wante nag wa anna wonk na wa anna yëkkat na waran na te wonku allainu ki yàlla rëbb te moo di iblis moom de
ëmb gi ñu ëmb yonent bi naqar la ko def moo tax wonk na yëkkat na wa anna wonk na wa rannate yëkkat allainu iblis alxabbu ma di aji bon yaxduruhu dikkal na ko sax junuuduhu soldaaram ya waaw seytaane yépp ñëw neen wëru ko waxwate moom bi ñu koy wër ri'diidun mu ngay lox mina sadami ngir tiit ak naqar waaw bi ñu ñëwee nag di ko laaj naan ko waaw iblis yow suñu sang lan moo waral sa lox gi ak sa tiit gi lu waral sa wonk yi ak sa yëkkat yi wa qaala mu wax moom iblis tontu leen ne leen way la ko mu woonaa seen toskare yaa ummati yéen sama xeet yéen mbooloom seytaane mi ma wër woonaa seen toskare xanaa xamu leen ne xumilat ëmbeef nanu fii haadihi ci guddi gii durratun wurus woo xam ne min ahsani tuwami mu ngi bokk ci wurus yi gën a rafet te gën a rafet ci wurus yi mu ne looloo waral sama wonk waaw ki gën ci mbindeef yi ki nga xamante ni bu ñëwee sama mission yàqu la ma doon liggéey yépp yàqu ëmb nañ ko ci guddi gi looloo waral sama wonk yi ak sama yëkkat yi iblis moom noonu la joxe xabaaram wante guddi ga nekk na guddi mbégte nekk guddi jàmm nekk itam guddi taraanga moo tax yonent yi am na ñu ci ñëw ndokkeel si suñu maam Amina ci ëmb gi mu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax góor gi wax ne wa jaa aadamu tabshiran wa shiithu laha idrisu nuuxun wa huudun walxalil simi ثم الذبيح كليم الله كلمته من أول الشهر في الترتيب لا تهمي من وجاء الدكنا آدم سنمام آدم تبشيرا لها ngir bégal ak ndokkale itam suñu maam Amina ci ëmb gi mu ëmb yonent bi fii awali shahri ca njëlbeenu weer wa waaw weer wu njëkk wa suñu maam Adam moo ñëw ndokkeel si Amina boobu mu ngi ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa shiithu yonent yàlla shiith ñëw na ndokkeel si suñu maam Amina ci ëmb gi mu ëmb yonent bi ci ñaareelu weer wa Idrisu yonent yàlla Idris ñëw na ndokkeel ko di ko bégal itam ca ñetteelu weer wa nuuxun yonent yàlla nuux ñëw na ca ñeenteelu weer wa huudun yonent yàlla huud ñëw na ca juróomeelu weer wa suñu maam Ibrahima xalilullah moom ñëw na ca juróom benneelu weer wa summa zabixu bu la neexee nga ne suñu maam Ismaïl bu la neexee nga ne suñu maam Isxaaqa ndax ñii dañ ne Isxaaqa la ñu rendi ñii ne Ismaïla la ñu rendi ñoom ñaar daal am na ku ca ñëw ndokkeel si ko ca juróom-ñaareelu weer wa kalimullah di sayidna Muusa alayhi salaam moom itam ñëw na ndokkeel si suñu maam Amina ca juróom-ñetteelu weer wa kilmatuhu di ruuxul quds mi nga xamante ni mooy Isa ibnu Maryam moom ñëw na ndokkeel si suñu maam Amina ci ëmb gi mu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-ñeenteelu weer wa waaw mu ne nag kon ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amma bi sahbihimi mu ne yonent yi yëpp ñëw neen ndokkeel si suñu maam Amina ci ëmb gi nga xamante ni ëmb na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon nag ala nabi yal na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim ak naatongo yonentam yi ma fi tudd ajmaina ñoom ñëpp yal na nekk ci ñoom salaama rabbina waaw salaatook salaam yal na nekk ci ñoom daa iman ba faw nag amma bi sahbihim ba matale sax seen saaba ya ñu ne wante guddi googu nga xamante ni ëmb nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte la woon ñu ne wante amoon na
ay jibarkat ñu di ay boxaaba yoo xamante ni xamaloon nañu jigéen ñi ne leen ci at mi dan ki gën ci nit ñi ci lay judd ci at mi lay judd ba ñoom jigéen ñi ku ëmboon ci at moomu yaa ngi doon xaar pour jur ki gën ci nit ñi mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog nag nee nanu lu tolloog 200 jigéen dee nanu ca at ma lu tax ndax seen yaakaar a tas dañu yaakaaroon ne ñoo jur yonent bi fekk juruñu ko Amina moom moo ko jur ndax ñoom ñëpp ñu nga ëmboon ci at ma waaw kon seen yaakaar tas na loola tax lu tolloog 200 jigéen dee nanu ngir yaakaar ju tas wamaata dee na diiqun lu tolloog 200 minan niswaani ci jigéen ña min asafin ngir njàqare tiis ak yaakaar bu tas araf na daaka xame nanu lool nag minal kuhaani waaw diiqun wax nañ ne doot bi mooy 90 yaa bi di 10 boo ko boolee mu di 100 xaaf gi itam di 100 nga boole ko mu di 200 di 200 wamaata dee na diiqun 200 minan niswaani ci jigéen ña mu ne fa yaa laha laylatan yéemu naa ci guddi gi nga xam ne guddi gu weex tàll la te mooy guddi gi nga xamante ni ci lañu ëmb yonent bi guddi googu de xat nu kisat njatteef na fiihaa ci guddi ga alkanaisu église ya wal asnaamu ak xërëm ya min raxami ngir toroxte waaw guddi gi ñu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne kanisa ya di église yañ doon jaamoo église yooyu yépp daanu na njattu na xërëm ya daanu na njattu na lu tax ngir toroxte ndax xam nañ ne tey jii kii folli seen nguur ëmb nañ ko mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gën a guddi jàmm la guddi gañ ko ëmbee moo tax rab yi njaay àll yi yépp kenn ku ci nekk yéene nga sa morom jàmm gaynde daje na ci ak kéwél akolaat ko bukki daje ci ak bëy akolaat ko waaw mbët daje na ci ak gunóor lekk ko lu tax ngir rekk seen kontante ak seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëmb nañu ko niki noonu itam jën yi ci biir géej gi jàmm rekk amoon ca géej ga lu tax ndax ëmb gi ñu ëmb yonent bi ba jën lekkul moroomu jënam ci biir géej loolu la Sidi Hadj Malick si wax ne wa qad talaaqat wuxuushu alxaafiqayni kama sawaakinu albaxri qad laaqat min annaami ñu ne guddi googu guddi jàmm la moo tax qad talaaqat daje na ca wuxuushul xaafiqayni njaay àllu penkook soowu daje nanu waaw dajeeg jàmm ak cofeel kama sawaakinul baxri comme itam rab yi dëkk ci géej mu di jën yi qad talaaqat daje nanu min annaami ngir xéewal gi nekk ci ëmb gi ñu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wante sariiru kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabati alxarami sariiru kulli malikin waaw trônu bépp buur bu nekk trône ba nga toog salal keroog yëngatu na njattu na lu tax Sidi Hadji Malick si nee na yëngatu boobu ak njattu boobu nee na bu ci wuute ndax am naag amul wa rabbil kaabati alxarami giñ naa ko ci borom kaaba ga ñu ormal ne buur yépp bi ñu ëmbee yonent bi seen nguur ak siège ñu toog njattu na ñu ne nag qada faatu na abdullah mi nga xamante ni moo jur yonent bi faatu na bi abwaa ci dëkk bu ñuy wax abwaa xiina mada shahraani lil xamli bi nga xamante ni 2 weer passé na ci bi ñu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu am 2 weer wax nañ ne ci la abdullahi gaañu kon yonent bi gisul baayam
hada ashharul kalimi nee na wax bii nag mooy wax bi gën a siiw ci wax yi am nañu wax leneen wa qiila wax ne fi taybatin qad kaana madfanuhu ñu ne nag ñu ngi ko suul ca dëkk bu ñuy wax ci Yathrib waaw ci Tayba leen ko suul fi daari taabiatin ci këru taabia leen ko suul waaw waa ju ñuy wax taabia ci këram la ñu suul Abdallah mi nga xamante ni moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam góor gi nag nee na kon faxdar na nga moytundiku minal wahami ci def-defle taabiatan dabbata zurqaanu walxalabi bittaai fawq wa aynin gayri munajimi ñu ne nag boroom xam-xam bu ñuy wax zurqaan mu ne nag moom la mu bind saxal ko moo di taabia xalabi itam loolu la bind saxal ko waaw wante nag am na ñeneen ñu wax ne naabiga la ci këru ku ñuy wax naabiga dafa am ñu wax taabia am ñu wax naabiga moo tax yurwa bi nuunin wa gaynin baadu mucjamatin min gayri azwin wala dabtin siwa alqalami yurwa soloof na ne bi nuunin wa gaynin ci nuun ak gayn baadu mucjamatin te moo di ñu wax naabiga ñoom neeneen du taabia naabiga la moo tax wax boobu nag min gayri azwin waaw amul fenn fuñ ko askanale waaw takkuñu ko itam fenn lu dul rek dañu gis mu nekk loo xamante ni dañu ko bind waaye jëlewuñ ko fenn gis neen rek ñu bind ko wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee bi baayam génnee àdduna am na lum ko bàyyeel muy li nga xamante ni moom la doon ci moom moo tax Sidi Hajj Maalik Si wax ne qul taarikun xamsata al ajmaali jaariyatan sayfan kada wariqun ma qitaati al ganami mu ne waxal ne moom yonent bi baayam bi mu faatoo bàyyee na ko xamsata al ajmaali juróomi gëléem jaariyatan bàyyee na ko itam jéebéer mu di benn jàmm bu jigéen sayfan bàyyee na ko benn jaasi kadaaniki noonu itam wariqun bàyyee na ko tuuti xaalis ma qitaatil ganami ak itam dogit ci ay gàtt ñii ne fukki gàtt la ñii ne juróom loolu la ko bàyyee waudda nee na nga limaale sax suqraana benn jaam bu ñuy wax suqraan mu di jaam bu góor baayam itam bàyyee na ko min matruki walidihi bokk na ci li baayam bàyyi waaw waaw wa ummuhu yaayam nag tarakat bàyyee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaran kër bi shaabihi mi ci shaabu abi talib moom donn na ci baayam yi waaye nag bi yaay ji gaañoo kër rek la donn ci moom waaw li ñuy wax naan mbindum jàmbur boroom rek ko mën a firi surtout way awoon benn waay bu jóge woon Égypte jàngi ba ñëw nag way juram wu góor daal di fii daal di génn àdduna te way juram nag nekkoon sëriñ bu mag bu ñëpp yaakaar mu jàngi ba ñëw rek jàngul xilaas jàngul téere mag ni waaye ñëw na daal ñu ne ko comme sa bàyyi jóge na fi yow nag yaa ko war a doon kon nag gàmmu gi yow yaa ko war a gàmm mu ne ban téere la bàyyi daan gàmmoo ñu ne ko xilaasu zahab mu ne kon nag nen ma ko jox seet tibb leen nag fu ngeen tibb ci biir rek ma dem far nag gaa yi indil ko bunt bii nag ba àgg ci qul taarikun xamsata al ajmaali jaariyatan sayfan kada wariqun maa qitaati al ganami wante moom tam mu firi ko firi bu doy waar mu wax ni qul waxal ne taarikun aji bàyyi la moom abdullah xamsata al ajmaali juróomi gëléem jaariyatan yu mën a daw sayfan ci jamonoy mbooya kazaniki noonu itam wariqun bàyyi na jaam ma qitaatil ganami ànd ak gàtt gu ñu dog ci digg ba waaw ndeke moom li mu firi yëpp musiba la am yoo xam ne da ngay dem rek ñu jàngal la ko nga xam ko waaye kenn mënu ko firi noonu rek ala wahm ñu ne kon loolu la doon ci baayam lii mu doon ko ci yaayam waaw wa min xadijata daaran
bilxajuuni xawaa xayrul bariyati min urbin wa min ajami ñu ne nag donn na ci soxnaam suusu di Xadija nag donn na ci moom kër ñu ne waqaala wax na al amlaaku rabbal xalqi sayidana yabqa nabiyuka macduudan min al yutumi nee na malaaka yi nag bi Abdallah gaañoo di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi ñoom ñépp jaaxle nanu bi yaayam gaañoo itam malaaka yi jaaxle nanu ba jàkkaarloog yàlla ne ko waaw yow yàlla mi nga xamante ni yow yaay suñu sang sa soppe bi kat danga ko bàyyi mu nekk jirim te bu nekkee jirim mën naa sonn wa qaala wax na al amlaaku malaaka yi rabbal xalq maanaam yow borom mbindeef yi sayyidana yow mi suñuy sang yabqaa dana des kat nabiyuka sa yonent ba maadudan di ku ñuy boole minal yutumi ci jirim yi waaw wante waqaala wax na moom yàlla pour tontu malaaka yi na leen laa déedéet du jirim la waaye nag inna nii wér na ni ki man yàlla laa shakk amul benn sikk ci ne ana man yàlla xaafiduhu maa koy wattu maa koy garde wa rabbuhu te man itam maay boroomam maa koy yar wa awnuhu te itam maay nekk ndimbalam wa kaafihim fil iman